بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، bokki jullit yi ñoo ngi dellu si jotaay bi ñu amoon ci sharh al-qawaa'id al-arba'a li shaykhina al-allaama Ubayd ibn Abdillah al-Jaabiri xafidahu llahu ta'ala. démb nekkoon jotaay bu njëkk ci téereem bi nga xam ne ñu ngi ci shara téere bu mag boobee di al-qawaa'id al-arba'a lil allaamati al-mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. bokk ci jotaay yi nga xam ne koy amal ci dawra bi dawrat al-imaam Malik ibn Anas as-salafiyya ar-rabi'a. ñu jëloon faqra bi njëkkoon ci qawaa'id al-arba'a fi al-shaykh al-allaama Muhammad ibn Abdul Wahhab doon waxee as'alullah al-karim رب العرش العظيم أن يتولاك في الدنيا والآخرة وأن يجعلك مباركا أينما كنت وأن يجعلك ممن إذا أعطي شكر وإذا ابتلي صبر وإذا أذنب استغفر فإن هذه الثلاث عنوان السعادة. الشيخ عبيد بن عبد الله الجابري حفظه الله تعالى sharawoon na lu aju ci baat yi ak faqaraat yi ci topp ci jotaayu démb bi ci ard sunu mbokk Ibrahim ñu ko ardee téereem bi mu am yum ci leeral am yum ci yokk gannaaw ba nga xamee ne leeral nañ démb téere bi jàngale ñu ko jàngale ci ay dawra ak niñ ko tëggee woon nii. gannaaw loolee ñu ardu ko démb ci jotaay bu njëkk, tey waroon na nekk ñaareelu jotaay bi waaye am ngant lu ko téye, waaye teewul ñun démb jotuñu woon a jeexal sax la nga xam ne ardoon nañ ko ñu amoon yéene ne duñu romb fa mu toll, dañ koy njëkk a déglu moom ci boppam ba mu saxal li nga xam ne moom la bind ci téere bi ak yam say yokk. ñun suñu rôle nekk ci lu dul jéem koo firi ci wolof ngir jégal ko mbokk yi. kon faqra bu njëkk bii ñaan gi nga xam ne moom la Cheikh Muhammad Abdul Wahhab jiital ci téere bi muy laytaay bu am solo comme ni mu ko junjee, ndax dafay xiirtal nit ki ak di ko xëcc ci lii muy bëgg a wax. ñaanal gam ko ñaanal ci ay ñaan yu mag yoo xam ne Cheikh Ubayd xafidahu llahu taala leeral na ci shara gi ay adillaam ci alquran ak sunna ñu jaaroon ci loolee lépp. ñett yi mujj ci nag di ba mu waxee ne waan yaj'alaka mimman ida utiya shakar wa ida btuliya sabar wa ida adnaba staghfar. ñett yooyee mu ne fa inna hadihi thalath unwan saada, foofu lañ taxawoon ci shara gi fi Cheikh Ubayd di waxee ne wa ha huna su'al lima summiyat alxisaalu thalath al axira unwan as-saada. mu ne kon fii ab laaj daf fii jib, ndax al cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala dana ñett yu mujj yii mooy màndargay texe jaam bi bu ko yàlla subhanahu wa taala defalee tawfiq ci ñett yi mu wax. mu ne loolee màndarga la ci ak texeem. mu ne lan moo tax ñu tuddee mbir yi ne màndarga la ci ak texe, luy wane loole. mu ne wal jawaab unwaanu saada ay alaamatun ala falaaxi almuttasifi biha. maanaam màndarga la ci ki melowoo ñett yii, ki melowoo jukke yu mel noone ak melokaan yu mel noone, màndarga la ci ak texeem. wa bushra xayrin lahu fi dunya wal axira, waaye nouvelle la, mbégte la guñ koy jox ci àdduna ak alaxira. wa summiyat unwaan as-saada, lu waral ñu tuddee ko ne màndarga la nag ci ak texe, lima tudhiruhu min tawaadu al-abdi lillahi subhanahu wa ta'ala wa tadallulihi lahu wa iftiqaaruhu ilayhi wa anna allaha ganiyun anhu. la sa jiitu mooy li muy feeñal ci jaam bi ci wàcce gi muy wàcce boppam suufeel boppam ci kanamu yàlla subhanahu wa ta'ala, toroxlu ak wane ak ñàkk ak soxla gu mu soxla boromam subhanahu wa ta'ala, yëg ne yàlla mooy ki woomal
moom borom bi subhanahu wa taala wa ictiqaadihi yaqinan an allaha subhanahu wa taala huwa xaaliquhu wa macbuduhu duna siwaa ak fas gi muy fas bu di pas-pas bu wér si moom yaqiin maanaam conviction ak dogu gu muy am si ne borom bi subhanahu wa taala moom moo ko bind moom jaam bi te moom it lay jaamu du jaamu leneen mbaa du jaamu keneen ku dul moom yàlla subhanahu wa taala wa anna al amra kullahu lahu ne mbooleem mbir yi lépp yàllaa ko moom lépp yàllaa ko moom kama anna al xalqa kullahu lahu mbooleem luy ak jaamu moom yàlla subhanahu wa taala moo yeyoo ak jaamu moom rek moo am si ñun ndigal di digle ñuy def di tere ñuy bàyyi ndax lan moom rek moo am si ñun ak mbind maanaam moo mën a bind moo ñu mën a bind comme ni nga xamee ne moom rek moo ñu mën a bind keneen mënuñoo bind ku dul moom rek moo mën a def la muy def moom yàlla subhanahu wa taala kon moom rek moom moo yeyoo ak jaamu moom rek moom moo yeyoo ak jaamu comme nam ko waxee si al usulu thalatha ala lahu alxalqu wal amr indi dalil ba foofu ala lahu alxalqu wal amru tabaraka allahu rabbul alamin foofee alxalqu wal amr dañ koo lëkkale ndax ki mën a am si ñun ak xalq moom mën a am si ñun ak amr ki mënta am si ñun ak xalq mënta am si ñun ak amr maanaam ki mën a bind mën a sàkk kooku rek moom moo yeyoo ak jaamu ku mënta bind mënoo sàkk mënoo yeyoo ak jaamu ku bëgg ñu jaamu la da ngay mën a sàkk mën a bind mën a toftale comme ni ko yàlla subhanahu wa taala di defee te loolee mënta nekk kon foofee yàlla rek moom mooy moo ko mën yàlla rek moom moo yeyoo ak jaamu foofee la faqra boobee daanoo cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala daal di siy teg اعلم أرشدك الله لطاعته أن الحنيفية ملة إبراهيم أن تعبد الله وحده مخلصا له الدين وبذلك أمر الله جميع الناس وخلقهم لها كما قال تعالى وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون لولا موي يخو فقرة بوبي ستيري بي قواعد الأربع الشيخ عبيد بن عبد الله الجابري حفظه الله تعالى ذلك الشراسي بموخي هذا المبحث يتضمن أولا أسلوبا تشويقيا آخر من بنت بيني دفا لامبو كم لا جيتو وون سي manam pédagogie ak di xëcc nit ki di ko xiirtal ak di ko bëggloo li ngay bëgg a wax sanaahu almusannif rahimahullahu taala moom borom téere bi di alcheikh almujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab mu ne moom moo ko def comme ni mu nekkee aadaam ci téereem yu bari di ñaanal ka muy waxal di ñaanal kiy jàng téereem di ñaanal kiy déglu i'lam arshadaka allahu li taati mu ne wa bada'ahu bima yuhayyiju almuxaatab ala xusni al-isgaa wa taqabbul mu commencé ko si loo xam ne dafay yëngal ki muy waxal yee si moom maanaam bàyyi xelam si mu mën a déglu mën a nangu li mu koy wax wa dhalikum shay'an mu ne loolee si ñaari mbir la al awwal fi qawlihi i'lam la sa jiitu mooy wax jim ko wax ne ko xamal yëgal xamal wa hada amrun bi maana talab mu ne lii ndigal la waaye ak càkkute la maanaam dafay sàkku si yow du lum lay digal loo xam ne dala koy forcer waaye dafay sàkku si yow nga xam wa thani addu'a gannaaw loolee nag mu ñaanal ko ne ko arshadaka allahu li taati fama min muslimin muttasifin fama min muslimin munsifin sallama allahu fitratahu illa wa huwa yatashawwaqu lima sa yulqa ilayhi mu ne amul benn jullit boo xam ne ku honnête la ku nangu dëgg yàlla subhanahu wa taala muccal li nga xam ne mooy mbind ba mu ko mbind mu sell la muy fitratallahi allati xalaq fitratallahi allati fatara annaasa alayha muy mbindum yàlla mi nga xam dafa sell dafa set wicc doomu aadama bi muy ñëw fii ci kaw suuf taqul leen dafa ñëw set wicc waaye ay wayjuram ak environnement ba muy dund mooy def sa moom lay nekk sa moom comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxee ma min mawludin illa wa yuladu ala alfitra fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yunassiraanihi aw yumajjisaanihi mu ne amul kenn kuy judd di ñëw ci kaw suuf lu dul ba muy judd dafay judd ci ak fitra muy mbindum yàlla mu sell ma mu set ma indaale woo dara nga set wicc nangu
lépp da nga pare pour nangu jaamu yàlla subhanahu wa taala kese bañ koo bokkaale ak dara pare nangu lépp luy dëgg pare pour taxaw si yoon wu jub wi buñ la ko wanee loolu lépp da nga koy pare pour nangu ko waaye mu ne say ñaari wayjur moom ki juddu ay ñaari wayjuram ñoo koy def ab juif mbaa ñu def ko ab nasaraan mbaa ñu def ko jaamukatu sawara wa ma ila dalik yamul foofee rek waaye lépp lu ne si moom même buñ ne kii nekkul ab juif wala nekkul nasaraan wala nangam ak nangam la ne si moom si ay jikko wayjur ya ak environnement ba muy dund ñoom ñoo koy def waaye ba muy ñëw indaalewul loolee fitra boobee bu fekkee dafa nekk si nit ki yàlla subhanahu wa taala muccal boroomam si changement yooyee mu ne amul benn jullit bu honnête nangu li nga xam ne nekk si fitra gi nga xam ne moom la ko yàlla bindee lu dul dafay nangu lii ñu koy wax illa wa huwa yatashawwaqu lima sa yulqa ilay qawluhu arshadaka allah wax ji mu wax ne ko arshadaka allah lan lañ si jubli mu ne arshadaka ay manna alayka bil hidayatayn liñ jublu si yàlla subhanahu wa taala jubal la dana ko xamal yal na la yàlla jubal naka maanaam ñaari njub yi nga xam ne mooy jubal la si wan la dëgg tette la joxañ la wan la li nga xam ne moom mooy dëgg waaye yàlla defal la ak encore tawfiq nga mën koo nangu loolu la ñuy tuddee ñaari njub yi ndax ñaari hidaaya ñoom ñoo am si képp kuy jàng alquran ak sunna si texte yi da ngay gis lii di ak njub ñaari façon la al hidaayatayn hidaayatu dilala wa hiya maarifatu sabili najah wal falaax fi dunia wal axira ba sa jiitu moom la ñuy tuddee hidaayatu dilala mooy njub gi nga xam ne mooy njubug tegtal ak di la wan nga ràññee xam yoonug mucc ak yoonug texe fii si àdduna ak àllaaxira xam gi nga koy xam ak wan gi ñu la koy wan lu jiitu sax ndax di nga ko sóobu wala doo ko sóobu ndax di nga ko nangu wala doo ko nangu waaye wan gi ñu la koy wan loolu la ñuy tuddee hidaayatu dilala wa thaniya hidaayatu tawfiq mu ne ñaareel ba nag mooy njubug yàlla subhanahu wa taala defal la tawfiq nga nangu lool nangoo sóobu si yoon woowu nangoo jaar foofee moo tax mu ne wa hiya suluku hada tariq bil istijabati lillah wa li rasulihi sallallahu alayhi wa sallam mooy sóobu yi ngay sóobu si yoon woowee nangul yàlla subhanahu wa taala akub yenenteem sallallahu alayhi wa sallam si lépp luñ lay tegtal luñ lay wax si ak njub luñ lay wax si loo war a wot nga nangu loole nangu gi nga koy nangu tawfiq la wa haadaani tariqaan laa yajtamiaani illa fi lmumin ñaari hidaaya yi nag ñaari njub yooyee duñu daje lu dul si ab ku gëm yàlla jullit bu gëm yàlla yàlla subhanahu wa taala wërsëgal ko mu xam dëgg waaye defal ko tawfiq mu tegu si yoonu dëgg kookee ñaari hidaaya yëpp dajaloo nañ ci moom wala tanfaku kadalika hidayatu tawfiq an hidayati dilala hidayatu tawfiq tam foo ko gis rek dilala nga fa maanaam ñaareel bi muy njubug yàlla defal la tawfiq nga jaar ci yoonu dëgg foo ko gis rek la ko jiitu mooy wan giñ la ko wan ak xam gi nga ko xam hidayatu ad dilala wan giñ la ko wan li am solo li tax mu am solo nit ko war koo ràññee mooy bu jàngee ci alxuraan wala mu jàng ci sunna gis ñaari hidaaya yooye yenn saay lu mel ni yàlla subhanahu wa taala boo xee yenenteen bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim mu xamal yenenteen bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow da ngay jubalaate si yoon wii di yoon yàlla subhanahu wa taala di siratul mustaqim di yoon wu jub bi si beneen aaya nga gis yàlla subhanahu wa taala wax innaka la tahdi man ahbabt walakin allah yahdi man yasha yow du yaay jubalaate yow yenente bi sallallahu alayhi wa sallam du yaay jubal ku la soob waaye yàllaay jubalaate nga gis fee mu ne ko da ngay jubale fii mu ne ko doo jubale la ko waral mooy ñaari hidaaya yi nga war a xam moom moo am fële hidaayatu dilaala lay wax fii hidaayatu tawfiq lay wax ba mu ko waxee ne ko wa innaka la tahdi yow da ngay jubalaate maanaam hidaayatu dilaala da ngay tegtale da ngay wane da ngay jàngale yow yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ku la topp di nga ko wan yoon di nga ko teg si yoon waaye fële la mu dàq mooy hidaayatu tawfiq ndax si nettalib ali ibn abi talib nettalib abi talib la
bi muy faatu ci la aaya boobu wàcc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul lu mu deful ngir Abu Talib wax benn baat muy laa ilaha illa allah ngir comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee mu am lu mu ko layalee ci kanamu yàlla subhanahu wa taala ndax am na ab yaqiin ne ku faatu ci lu dul tawxiid maanaam gëmul yàlla subhanahu wa taala kookee du taxe ku dee ci shirk doo génn sawara képp ku faatu ci bokkaale yàlla subhanahu wa taala doo génn sawara mu bëggoon nag Abu Talib wax baat boobee ngir mu ne kon am na tawxiid avant muy faatu tuub na lii di ak shirk avant muy faatu te ñoom yéefar yooyu xamoon nañ lan la laa ilaha illa di firi moo tax buñ ko waxoon rek xam nañ dañuy weddi lépp lu ñuy jaamu lu dul yàlla subhanahu wa taala saxalal jaamu yàlla kese bañ koo bokkaaleeg dara am ñu ne woon si wet ga muy sukuraat ay àndandoom yu njëkk ak yu mel noonu naan ko ndax da ngaa nar a bàyyi sa diine bàyyi ndax da ngaa nar a bàyyi diine Abdul Muttalib atarghabu an millati Abdul Muttalib bul caalit dee bu mu tax nga ba waxu ko mujj koo wax ba mu faatu loolee métti ko lool moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li Abu Talib waxul baat bi ba faatu wuy ji boroomam loolu jàppoon ko ba da ko doon ñaanal yàlla subhanahu wa taala wëlbati tere ko ñaan googu maa kaana lin nabi walladina amanu an yastaghfiru lil mushrikin tere ko yemul foofu yàlla leeral ne innaka la tahdi man ahbabta du yow yaay jubalaat du yow ku la soob rek mu jub maanaam tawfiq ba du yaa yow yaay defale nit tawfiq muy jub mën nga koo wan mën nga koo jàngal mën nga koo tegtal waaye yàlla mooy defal nit ki tawfiq jub googee mu nangu ko yoon woowee mu jaar kon loolu mooy njëriñu xam diggante ñaari hidaaya yi Cheikh Ubayd xafidahu llahu taala ne ci ki muy daje mooy ki gëm yàlla subhanahu wa taala waaye hidaayatu tawfiq foo ko gisit mu ne hidaayatu dilaala nga fa ndax moo koy jiitu li anna hidaayata dilaala sabilun ila maarifati alxaq walcamali bih ixlaasan lillah wa mutaabaatan li rasulihi sallallahu alayhi wa sallam ndax nee na lii di njub gii di njubug wan la tegtal la yoonu dëgg loolee mooy yoon wi ngay jaar pour xam dëgg waaye di ko jëfee nga ànd seeg nag ixlaas wéetal yàlla subhanahu wa taala kadalika topp yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ne wa amma alkafir fa nasibuhu hidayatu dilala wal irshad faqat wala nasiba lahu fi thaniya mu ne ab yéefar nag moom mën naa am hidayatu dilala paar boobee la sa am wàll woowu kese la sa am amul benn paar amul wàll si beneen hidaaya bi ndax gëmu ko topp ko ab yéefar mënees na ko wax dëgg xamal ko liy dëgg xamal ko lii diine dëgg yi ak li yàlla subhanahu loolu boo ko defalee am na hidaayatu dilaala waaye ndax jaar na sa gëmul yàlla subhanahu wa taala nangu koo jaamu moom kese bañ koo bokkaale ak dara boobaa amul benn wàll si hidaayatu tawfiq mu ne wal munaafiq lahu nasibuhu min hidaayati dilaala wa nasibuhu min hidaayati tawfiqi zaahira mu ne naafiq nag dafay am wàll si hidaayatu dilaala comme ni ko yéefar bi amee naafiq dafay xam dëgg dafay xam ne lii dëgg la dañ see war a sóobu waaye hidaayatu tawfiq daf koy mbubboo si li feeñ mais moom nangu na ko mais moom mu ngi def li ko yàlla subhanahu wa taala digal mais si li feeñ la mu ne lu tax mu ne si li feeñ wa qulna zahira li anna almunafiqa nifaqan ictiqadiyan kafirun fi lbatin mu ne ndax naafiq bi nga xam ne muy an nifaq al akbar comme ni nga ko waxee fii muy nifaq li ictiqaadi ndax nifaq ñaar la naafiq yi nga xam ne ñoom musuñoo gëm yàlla subhanahu wa taala gëmuñu yàlla dañ koy mbuboo si kaw nii rek mais si baatin li nekk seen biir ak li sax seen xol mooy weddi yàlla subhanahu wa taala waaye dañuy mbubboo ne dañoo gëm yàlla ngir yeneeni objectif ngir bëgg a nax jullit ñi wala ngir ragal ñu rey leen wala lu mel noone loole di ko loolu la ñuy tuddee nifaq i'tiqaadi kookee mës la gëm yàlla subhanahu wa taala kookee am na wàll si hidayatu ad-dilala mais hidayatu tawfiq da koy feeñal si kaw nii rek mais amul si benn wàll mu ne fa islaamuhu fi zahiri faqat kookee lislaamam wane gi muy wane ne jullit la si li feeñ kese la wa taatu llah hiya fi'lu awamiri wa i'tiqaadi wa ijtinaabi nawaahi taqarruban ila allah bi hada wa hada ma yatamayyazu bihi almu'minu ala alkaafir mu ne lii la yéefar di ràññee ko
akub jullit li ñu war a junj foofu mooy comme wax nañ nifaaq itiqaadi yi beneen wàll ba mooy nifaaq amali am na loo xam ne dañ koy tuddee nifaaq da nga koy gis ci adillatil kitaab wa sunna maanaam ci texte yi ci alquran ak sunna jëf ñu tuddee koy jëf ji ne ku ko jëf naafeq nga ku ko jëf naafeq nga lu mel ni ayatul munafiq thalath ida xaddata kadab wa ida waada axlaf wa ida tumina xaana loolee ay jikkoy naafeq la maanaam di fen mbaa luñ la dégg nga wor wala althalith boo diggee dara doo ko def buñ la dénkee dara nga wor maanaam amaana loolee ay jëf la yoo xam ne jëfi nifaaq la ak la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne arbaun man kunna fiihi ñeent mbir a ngi nii ku mu nekk si moom am na xës la si nifaaq bu ne si moom mu ne mu tudd sa comme yii ñu tudd nii kadalik ida xaasama fajar bu xulóog nit dafay daal di jéggi dayo di ko wax sax lu amul loolee si koy naafeq la bokk yooye bu fekkee dafa nekk si ab jullit dañ naan ko jikkoy naafeq mi ngi si moom liñ naan an nifaaq al amali muy naafeq boo xam ne si wàllu jëf la ay jëf la yu muy jëf donte ne ko kenn du ko génne si diine kenn du wax ne du ab jullit foofee la wuutee ak nifaaq bu njëkk bee ñu wax nga xam ne nifaaq itiqaadi la mooy kële si jëmmi boppam moom gëmul yàlla mais dafay feeñal nii ne dafa gëm yàlla loolu mooy nifaaq itiqaadi mësta gëm yàlla waaye nifaaq amali boroomam ab jullit la naam waaye dafa am ay jikko yu ne si moom jikkoy naafeq la daf ko war a bàyyi kon loolu mooy différence mu ne fii nag la ab jullit ku gëm yàlla di ràññee ko akub yéefar si naka mu ne alkaafir qad tablughuhu hidayatu dilala wal irshad mu ne ab yéefar njubu tegtal ko ak wan ko li nga xam ne moom mooy dëgg loolee mën na koo jote mën na koo gis ñu wax ko liy dëgg mu ne mu joxe si misaal mu ne fa abu jahal wa gayruhu min alkuffar balagathum arrisala wa fahimuha wa arafu xaqa allahi azza wa jal lakinnahum abaw lam yanqaadu lillahi wa li rasulihi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ku mel ni abu jahal mu ne message bi yegg na si moom yàlla yónnee yenenteen bi sallallahu alayhi wa sallam yëg na ko xam na li yàlla jox yenente bi sallallahu alayhi wa sallam si alquran ak la mu làmboo dégg na ko it xam nañ dëgg waaye dañoo bañ nanguwuñoo wommatu ci ndigalu yàlla subhanahu wa taala ak li yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg kon ñooñee am nañ hidayatu dilala njubug ñu tegtal la wan la yoon wi am nañ ko loolu mooy yéefar bi waaye hidayat tawfiq moom amuñu ko mu ne amma abu bakr radiyallahu taala anhu wa ixwanuhu min alsaxaaba wa man tabi'ahum bi ihsan ja'alana allahu wa iyyakum minhum mu ne ku si mel ni abu bakr as-siddiq ak ay mbokkam ci saxaaba yi ak ña topp seen ginnaaw si ak rafetal jaar fa ñu jaaroon yàlla nañu yàlla booleeg ñoom jamaa allahu lahum bayna alhidayatayn ñoom la yàlla dajaleel ñaari hidaaya yi ñaari njub yi muy hidayatu dilala fa arafu xaqa allahi alayhim wa xaqa ibadihi alayhim muy njubug ñu tegtal leen wax leen luy aqub yàlla subhanahu wa taala ak aqi jaami yàlla yi aju seen kaw wa hidayatu tawfiq wa hiya al-istijaba lillah wa li rasulihi sallallahu alayhi wa sallam njubug yàlla defal leen tawfiq nag ñu wommatu si loolu nangul yàlla subhanahu wa taala akub yenenteem sallallahu alayhi wa sallam هنا يأتي بعد الدعاء المقصود فكأن سائلا قال وماذا أعلم mu ne ñaan gi borom téere bi jiital nag gannaaw ñaan gi mel ni dafa am ku ko laaj ne ko waaw lan lay xam dafa ñëw rek ne xamal yal na la yàlla jubal yal na la yàlla teg ci yoon wi lan lay xam يعني الجملة بيانية أن الحنيفية هذه بيانية والبيان بعد الإجمال من أساليب التشويق لأن النفس إذا بدأت بالإجمال تشوقت إلى ما بعده هل بعده بيان أم لا فإذا جاءها البيان وقد تهيأت كان ذلك أدعى لقبولها phrase bi nga xam ne moom moo ñëw gannaaw i'lam
anna alxanifiyata millata ibrahim mu ne phrase boobee la ñuy tuddee ci làmmiñu arab bayaaniya dafa ñëw di leeral ndax la ko jiitu dafay préparer nit ki ndax da nga njëkk a tënk nga war a nag yaatal lan ngay xam mu ne loolee boo ko defee nit ki dafay préparer wu ubbi xelam ak xolam yëpp ngir xam lan nga bëgg a wax ak lan ngay wax mu ne anna alxanifiyata millata ibrahim alxanifiya nisba ila alxanif walxanifu min alxanaf wa asluhu maylun fi lqadam mu ne xamal ne lii ñuy tuddee alxanifiya mooy sunu yoon mooy yoonu sunu maam yenente ibrahima alayhi salaatu wassalaam lii de alxanifiya moo doon yoonam fa la jaaroon lan mooy alxanifiya nag mu ne dañ ko askanalee li ñu tudde alxanif baat bi ñu ngi ko jëlee ci alxanif ñu ngi ko jëlee kadalik ci alxanaf ak dëng-dëng la guy nekk ci tànk démb bi ko alax ibrahim di liir ci Cheikh Ubayd daf koo misaal mais comme ñun dégg lañ ci am teewuñ jotaay bi mu mel ni tànkam la joxoñ waaye ci gàttal ni xadam maanaam tànk di dëngee loolu lañu tuddee alxanaf ci tànku nit ki dëngaay buy nekk ci tànk la ñu askane la ko alxanifiya mu ne wa asluhu maylun fi lqadam shar'an waaye luñ ci jublu fii hiya almaylu qasdan bilkulliya an alshirki ila altawxid diine ji yàlla subhanahu wa taala joxoon ibrahima alayhi salatu wassalaam moom ibrahim mu nekkoon sax di alxanifiya mooy lan mooy bàyyi maanaam dévier bàyyi lépp loo xam ne bokkaale la jub xoj ci yoon wi nga xam ne mooy wéetal yàlla subhanahu wa taala jéng lépp looy shirk jéng lépp loo xam ne bokkaale yàlla subhanahu wa taala jub xoj ci yoon wi nga xam ne moom mooy wéetal ko moom yàlla subhanahu wa taala loolu mooy alxanifiya mu ne wa qad athna allah subhanahu wa taala ala xalilihi ibrahim yàlla subhanahu wa taala dafa tagg soppem bii di ibrahima alayhi salatu wassalaam bil wasf bil xanifiya si melal gi mu ko melal ne si yoon woowu la jaaroon yoonu wéetal ko moom yàlla subhanahu wa taala bañ koo bokkaaleeg dara yàlla tagg na ko fi mawaadi'a kathira min kitaabihi si ay bërëb yu bari si alquran si ay bërëb yu bari yàlla subhanahu wa taala di tagg ibrahima alayhi salatu wassalaam bokk na si ayat yooyee ma kaana ibrahimu yahudiyan wala nasraniya walakin kaana xanifan musliman wa ma kaana min almushrikin yàlla subhanahu wa taala ne ibrahim nekkul woon ab yahud nekkul woon ab juif nekkul woon ab chrétien nasaraan waaye la mu doonoon sa dëgg-dëgg kaana xanifan moom ibrahim dafa nekkoon ku jub xoj si yoonu jaamu yàlla kese bañ koo bokkaaleeg dara jéng lépp luy bokkaale baat bi foofoo la jóge maanaam dëng gi am si tànk jéng googee noonee la ibrahim jénge woon ak shirk bàyyi ko côté jub xoj si yoonu jaamu yàlla kese yàlla ne walakin kaana xanifan musliman fa jébbalu woon ci yàlla subhanahu wa taala nekk si li nga xam ne mooy al islaam ndax al islaam moom mooy diine mboolem yenente yi te mooy al istislaamu lillahi biltawxid wal inqiyaad lahu biltaa wal xuluus min alshirki wa ahli te mooy jébbalu ci yàlla subhanahu wa taala nangoo wommatu bàyyi lépp luy ashirk muy bokkaale bàyyi lépp loo xam ne bokkaale la ak ay ñoñi bokkaale ñuy yéefar yi nga bàyyi leen jub xoj ci yoon woowee loolu mooy alislaam loolu mooy islaam moo tax mu ne fii walakin kaana xanifan musliman walam yakun min almushrikin mësta bokk si bokkaalekat yi moom ibrahima alayhi salatu wassalaam loolee ak tagg la bu ko yàlla subhanahu wa taala tagg mu waxaat ne wa amara allahu subhanahu wa taala muhammadan sallallahu alayhi wa sallam bi ittibaa'ihi fi mawaadi'a yàlla subhanahu wa taala digal yenente bi sallallahu alayhi wa sallam na topp ibrahima alayhi salatu wassalaam ci ay bërëb ci alquran mu ne bokk na sa wa minha inna ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi xanifa walam yakun min almushrikin mu ne kii di ibrahim moom si boppam moom kese la woon waaye moom xeet la woon moom kese la woon donte ne moom kenn la waaye umma la qaanitan lillah ku daan jaamu yàlla subhanahu wa taala si taxawee jaamu yàlla subhanahu wa taala
xaniifa jub xoj si yoonu wéetal borom bi subhanahu wa taala mooy lépp luy bokkaale walam yaku min al mushrikin mësta bokk si bokkaale kat yi ndax ñi nga xam ne am nañ nusxa bi ñuy liir démb si charu bi téere bi yokk na si min kitaabihi dafa rot si yenn nusax yi mu waxee ne wa amara allahu subhanahu wa taala muhammadan bittibaacihi fi mawaadica min kitaabihi dafa rot si nusxa yi nii te nee na si la bokk wa bi hada naclamu shay'ayni mu ne si loolee la ñuy xam ñaari mbir la ñuy yëg ñaari mbir te mooy lan axadihima anna diin allah alladi ixtaarahu li cibaadihi wa bacata bihi rusulah wa anzala bihi kutuba hiya alxanifiya la sa jiitu mooy diine yàlla subhanahu wa taala diineem ji nga xam ne moom la tànnal ko jaami ngir ñu nekk si moom la yónni ay ndawam yónni ay yenente salawatullahi wa salaamuhu alayhim ci diine joojee wàcce si ay téeréem diine joojee jenn diine la te mooy alxanifiya googee mooy diine mbooleem yenente yi comme niñ ko waxe woon léegi te mooy jaamu yàlla kese bañ koo bokkaaleeg dara wa hiya diinu ibrahima alxalil sallallahu alayhi wa sallam mooy diiney ibrahim di soppeeb yàlla ba subhanahu wa taala kama annaha diinu man qablahu min annabiyin te mooy diine ña ko jiitu woon ci ay yenente min almursalin ila xaatamihim muhammadin sallallahu alayhi wa sallam sallallahu wa sallama alayhim ajmain moo doon diine mbooleem yenente yi ak ñi yàlla yónni woon jiitu woon ko moom ibrahima alayhi salaatu wasalaam ak ñi ñëw gannaawam ñoom ñaap si diine joojee la maanaam mbooleem diine yenente yi benn diine la woon dina ñëw si kanam li yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax si loolee si xadis boobu muy jenn diine muy diine lislaam ibrahim si lislaam la nekkoon kadalika isa si lislaam la nekkoon kadalika muusa kullul anbiya lislaam googee ñuy wax foofee mooy wéetal yàlla subhanahu wa taala si jaamu ngi ñu koy jaamu bañ koo bokkaale ak dara qaala allahu taala inna diina inda allahi lislaam diine ja yàlla subhanahu wa taala gërëm tànn ko fa moom mooy lislaam joojee nag waxoon nañ ko sànq te moo al istislaamu lillah jébbalu gi nit ki di jébbalu ci yàlla subhanahu wa taala si nangul ko bi tawxid si nangu ko wéetal moom kese bañ koo bokkaale ak dara wal inqiyaadu lahu bi taa nangoo wommatu si topp ko moom yàlla subhanahu wa taala set wecc si lépp luy bokkaale ak i ñoñam mu ne wal muraadu bil islaam alsharci liñ jublu fii si lislaam mooy al islaam alsharci lislaam gi nga xam ne moom mooy sharia te moom la yàlla subhanahu wa taala yoonal alladi huwa alistislaamu lillahi bitawxid wal inqiyaadu lahu bi taa wal baraatu min alshirk baraa bi maana xuluus bi ñu waxoon sànq te mooy set wicc mooy baraa mooy nga sori lépp set si lépp loo xam ne bokkaale la ak i ñooñam wa ahlihi ak ñooñu shirk ñooñu bokkaale wa qaala taala wa man yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala min borom bi subhanahu wa taala dafa wax ne képp ku tànn beneen diine bu dul lislaam yàlla subhanahu wa taala du la ko nangul wa huwa fi l axirati min alxaasirin te ëllëg alaxira dafay bokk si way perte yi ñi perte wa qaala sallallahu alayhi wa sallam al anbiyaau ixwatun min allaat si téere bi fii min la def min allaat mais biñ koy liir si cheikh bi démb daf koo corrigé al anbiyaau ixwatun li allaat fa ummuhaatuhum shatta wa diinuhum waaxid comme liñ junjoon sànq si xadis bi waroon na ñëw mooy xadis bi moo ne jenn diina lañ nekkoon ñoom yenente yi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam misaalee ko mu ne yenente yi day ay mbokk lañ maanaam comme ay frères yu bokk ndey ñu bokk baay yéen a bokk baay yéen a bokk benn baay mais seen ndey yee wuute mu ne ummaatuhum shatta wa diinuhum waaxid seen ndey yi ñoo wuute kii diw di way ndeyam mais ñoom ñëpp ñoo bokk benn baay mu ne yenente yëpp noonu lañ mel seeni sharia ñooy wuute seeni maanaam ku si ne sa jamono la yàlla subhanahu wa taala yoonaloon si wàllu jaamu yàlla nañ daan jullee ñoom ak nañ daan wooree ak yu mel noonee
mais cosaanu diine gi benn la te mooy wéetal ko moom borom subhanahu wa taala bañ koo bokkaale ak dara maanaam bokkaale yàlla mësta nekk diine bokkaale yàlla mësta nekk diine yëpp a si yam loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax fii ne al anbiyaau ixwatun liallaat fa ummahatuhum shatta wa diinuhum waxid والمعنى لولا حديث بابين لمي وندو أن الأنبياء عليهم الصلاة والسلام متفرقون في النسب ومجتمعون على دين واحد يعني أنت إذا نيو تسي والو أسكن خيط ونك كيال سبحانه وتعالى دان يون سي نيوم وأين جن دين لن يكون وهو الإسلام كون ينت يبسي الإسلام لن يكون وفي الصحيحين عن أنس رضي الله عنه أنه قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لأبي بن كعب من ñëwna ci حديث wér boo xam ne mi ngi ci al-Bukhari ak Muslim ci xadiisu Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mës a wax Ubay ibn Ka'b ne ko inna allaha amarani an aqra alayka lam yakun alladhina kafaru mu ne Ubay yàlla day subhanahu wa ta'ala daf maa digal naa jàng nga déglu ma jàng lam yakun alladina kafaru Ubay ne ko qaal wa sammaani lak Ubay ne ko yàlla man la wax man maanaam man la tudd sama tur man qaala naam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw qaala fa baka Ubay daal di jooy Ubay ibn Kaab daal di jooy ndax loolee rëy gi mu rëy si moom comme nañ ko junjee woon démb bu demee ba borom bi subhanahu wa taala di ko tudd fi lmalai l aala moom Ubay wa rawahu Ahmad wa Tirmidi xadis bi ñu junj léegi ne mi ngi si saxiixayn si beneen riwaaya boo xam ne ñëw na si musnad al imaami Ahmad kadalika jaamic Tirmidi dafa ñëw si xadis Zirr ibn Xubaysh mu jëlee ko su Ubay ibn Ka'b radiyallahu ta'ala anhu wa lafduhu inda Ahmad ni ko al imam Ahmad nettalee kaddu ga nii la dikkee qaala li rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna allaha amarani an aqra alayk qaala fa qara'a alay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yàlla day daf maa digal naa jàng nga déglu mu ne yonent bi daal di jàng lam yakun alladina kafaru min ahli alkitabi walmushrikin منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة إن الدين عند الله الحنيفية غير المشركة ولا اليهودية ولا النصرانية ليلا ينتبه صلى الله عليه وسلم جانغ في أبي نيال سبحانه وتعالى موكو ديغل na jàng Ubay déglu ko lii nag moom la ñuy tuddee ci alxuraan yenn aay yi nga xam ne dafa wàccoon ñu nasaxal ko maanaam lii ñu si dolli nii xam ngeen ne suratul bayyina bu ngeen koy jàng ba yegg fii min ba'di ma jaa'athumul bayyina rasulun min allah de continuer mais fii ci xadis bii nii bi mu ne min ba'di ma jaa'athumul bayyina daf saa teg inna ad-diina inda allahi alxanifiya dafa wàccoon ci alxuraan غير المشركة ولا اليهودية ولا النصرانية yàlla ne yëg leen na diine ja yàlla tànn fa moom mooy alxanifiya diine ju tudd alxanifiya te mooy lan mooy la ñu firi sànq te mooy jub xocc si yoon wi nga xam ne mooy yoonu wéetal ko bañ koo bokkaaleeg dara moo tax mu ne gayrul mushrikati maanaam bàyyi fi diiney bokkaale maanaam du diiney bokkaale wala alyahudiya du diiney juif yi wala nasraniya du diiney nasrani yooyu yëpp valable maanaam yàlla subhanahu wa taala nangu ko la mu nangu fa moom mooy alxanifiya loo tax cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab bëgg ñoo xamal loolee bam ne i'lam anna alxanifiyata millata Ibrahim kon lii lu wàccoon la ci alquran Jibril indil ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàng ko Ubay mi dégg ko waaye comme niñ leen ko waxee léegi dafa am ci alquran ay yoo xam ne dañ ko nasaxal ko lu mel ne ayatul rajm maanaam nit ki nga xam ne dafa njaaloo te denc soxna kookee dañ ko war a rajm maanaam dañ ko war a jam ay xeer ba mu faatu loolee lu wàccoon ci alquran la comme ni ko Umar ibn al-Khattab waxee ba ñu jàng ko mais gannaaw loolee ñu yëkkati ko waaye atte bi des
atte bi moom dafa des di wëy waaye jàng gi ñu ko doon jàng si alquran moom la ñu yëkkati moom la ñu teggi donte ne ñëw na si sunna di ko saxal di ko wéral mu des fi lii it dafa bokk si loolee aaya boo xam ne wàccoon na ba ñu jàng ko waaye ñu na saxal jàng mi mais atte bi dafay wéy di des ndax lii di tawxid mooy diine ji yàlla subhanahu wa taala tànn wala shak wali tirmidi yi naxwahu kon xadis bi noonee la ko al imaamu ahmad rahimahullahu taala nettalee cosaanu xadis ba nag mi ngi si saxi muslim ak buxaari mais lii ñu si dolli nekku sa loolu tax ñu indi riwayat ahmad al imaamu tirmidi moom it si nam ko nettalee daf sa dolli wala al majusiya bi mu waxee ne inna addiina inda allahi alxanifiya gayru almushrikati wala alyahudiya wala alnasraniya daf see dolli wala almajusiya maanaam jaamu ko sawara yi loolee du diine fa yàlla subhanahu wa taala ñii jaamu sawara alxadis ba xadis ba jeex loolee mooy la jiitu alchey athani butlaanu addacwa allati tarfacu biha jamaatu alixwan almuslimin aqirataha kàddu gi nii démb Cheikh Ubayd xafidahu llahu taala gën na koo tëggaat maanaam waxaat ko ci waxin woo xam ne moom la ñu dolli comme ni ko cheikh bi waxee ba mu ne ñaareelu mbir bi ñu war a xam mooy ne wootekat yi nga xam ne tey ñoom ñoo nekk ci kaw suuf ñu si mel ni jamaatul ixwaan muslimin ñi leen tuddee les frères musulmans ñi jamaatul ixwaan yi nga xam ne tasaaroon nañ te ci àdduna ñooñee la ñuy woote tey di yëkkati seen kaddu seen woote woowee aqirataha bi maana sawtaha ay yu'linaha kama qaala Cheikh Ubayd bil ams mu ne qaalu lan lañu wax ñoom jamaatul ixwaan mu ne yajibu an tattafiqa an naqifa saffan waxidan ضد الإلحاد ñoom loolee la ñuy wax yajibu an naqifa saffan waxidan ضد الإلحاد والإباحية maanaam dañoo war a ànd booloo taxaw baare li nga xam ne moom mooy weddi yàlla ci kaw suuf ilhaad mooy koo xam ne gëmul yàlla gëmul ne yàlla am na waaye al ibahiya nga xam ne koo xam ne ñoom lépp la ñu daganal gëm liberté lépp dagan na dara araamul mu ne dañoo war a taxaw baare loolee ñoom ixwaani ñoom ñooy wax loolu Cheikh Ubayd daal di leen tontu ci loolu ne wa hal lada al yahudi wa nasraniya illa al ilhaad wal ibahiya subhanaka hada buhtaanun azim ñoom ñi nga xam dañuy taxaw ne amuñu différence ak yahud yi laysa baynana wa bayna al yahud ay xusuma ñoom ñoo ko wax maanaam seen njiit yi seen kàngaam yi nga xam ne ñoom ñoo rasm li nga xam ne mooy maalim yoon wi ñu jaar ñoom al ixwaan muslimin ku su mel ne Alxasan al Banna moom mooy wax lu mel noonu ne ñun amuñu juif yi yenn problème amuñu benn différence ak juif yi ci wàllu diine léegi yow nga ne dañuy taxaw pour xeex li nga xam ne mooy al ilhaad mooy jaamu pour bañ a gëm yàlla subhanahu wa taala ak al ibahiya di liberté lépp dagan na mu ne leen hal lada al yahudi wa nasraniya lil ilhaad wal ibahiya ndax juif yi ak chrétiens yi am nañ leneen lu dul lii ñoom rek lañu xamee lii ñoom rek lañu xamee al ilhaad ñoom rek lañu xamee al ibahiya mooy daganal lépp dara araamul kon loolee ñuy wax ñoom ak neen la goo xam ne bu fës la moo tax mu ne subhanaka hada buhtaanun azim subhanaka ya rab hada buhtaanun azim kama allaqa bil ams kon loolee la bëggoon a junj fii butlaanu da'wa allati tarfa'u biha jamaatu al ixwaan al muslimin aqirataha yoon woowe ñu jël ne dañuy yoonu bu woote yàlla la lu neen la ndax lan ndax dañuy wax naan anna diyaanaat as-samaawiya thalath naanaan diine yi ñett la diine yi jóge kaw asamaan muy diine yi yàlla nangu ñoom dañ naan ñett la al islaam wal yahudiya wal nasraniya ñetti diine muy lislaam ak diine juif yi ak diine chrétien yi bal sax gis nañ ci ñoom koo xam ne dafay def table ronde indi benn jullit indi benn juif indi benn chrétien tuddee ko al adyaan samawiya ne xiwaar maanaam dialogue bi war a am diggante diine yi jóge asamaan mel ni ñetti diine yooyu yëpp asamaan lu jóge mel ni yàlla subhanahu wa taala dafa nangu ñetti diine yooyu yëpp te loolee ak neen la benn diine la yàlla nangu te mooy lislaam benn diine la yàlla nangu te mooy jaamu ko moom kese bañ koo bokkaale ak dara kon loolee baatil la comme ni ko cheikh waxee wa thammata amrun axar am na beneen mbir mu ne wa huwa bayaanu
alxikma allati xalaqa allahu min ajliha athaqalayn leeral xereñte gi tax yàlla subhanahu wa taala bind jinne yi ak nit ñi mu leeral ko ci aaya bi ñu jàng sànq wa hiya ibadatuhu waxdahu te mooy jaamu ko moom yàlla subhanahu wa taala moom kese wa hiya aynuha millati ibrahim sallallahu alayhi wa sallam te mooy yoon wi nga xam ne moom la ibrahima alayhi salatu wasalaam jaaroon mooy diineem واستدل المصنف بآية الذاريات سيلا بروم تيري بلي محمد عبد الوهاب دال تكتلو آية بنيو سورة الذاريات لا الله سبحانه وتعالى وخ وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون نبندو ما جني ak nit ñi ludul ngir ñu jaamu te jaamu foofee lañ sa jublu mooy ñu wéetal ma si ak jaamu comme ni ko al imam ibnu kathir rahimahullahu taala firee ci ne ay yuwaxidun kadalika cheikh mohamad abdul wahab indi ko si al usul thalatha li yacbuduun ay yuwaxiduun ndax jubluwuñ ci ngay jaamu yàlla ba pare di jaamu leneen loolu yàlla subhanahu wa taala wax ko illa li yacbuduun ne rek jaamu yàlla wax ko nañ ko jaamu waaye buñ génnee jaamu leneen wala buñ génnee woo leneen wala buñ génnee waat ci keneen wala def leneen lu wuuteeg li nga xam ne mooy jaamu yàlla kese bañ koo bokkaale ak dara loolay wax ko lam fa wax mooy ñu kennal ko ci jaamu gi ñu koy jaamu ko moom kese bañ koo bokkaale ak dara wala leneen wala keneen wa fi hada dalilun على أن الجن مكلفون كذلك آية بيدنشي تكتلون جني يا الله سبحانه وتعالى دلنا توق جف تكليف dañuy jaamu yàlla subhanahu wa taala buñ jaamul yàlla yàlla subhanahu wa taala mbugal leen wa muqtadaahu anna li muhsinin min thawaab loolee la muy wundu mooy ne ku rafetal si ñoom def lu baax yàlla fay la wa ala musiihim al iqaab waaye ku jàdd yoon it def naka su dul noonu yàlla subhanahu wa taala mbugal la wa kadalika tufiidu faidatan oxra wa hiya annahum balagathum risalaat wa nubuwaat beneen njëriñ bu ñuy déggee si loolee mooy message yi yàlla subhanahu wa taala yónni ak ñi yàlla subhanahu wa taala yónni mais ay ndawam ak yeneen teem jote na leen ñoom jinne yi loolee jote na leen kon mukallafuun ñu noot